jógoon nit ñi daanu daan bu jógoon nit ñi daanu daan tey jii àdduna jaxas soo jaaxle ko mu daw jógoon nit ñi daanu daan jógoon nit ñi daanu daan tey jii àdduna jaxas soo jaaxle ko mu daw àdduna bi dafa dof wala ma dof nit foog ma ko àdduna bi dafa dof wala ma dof nit foog ma ko ak nit dofuma yow yaa dof yow mi nga xam ni système bi daf la jiital lekkatoo naanatoo dalatoo dunda foo tollu dëkk ci kër gi jógoon nit ñi daanu daan jógoon nit ñi daanu daan tey jii àdduna jaxas soo jaaxle ko wuti mu daw fecca Afrika xeex ba dafa fu ñu toll ñoo di jënd jaay di bëgg a xeex wut sama dim ndax xale yi di dee njaboot gi tasaaroo àdduna bi dafa dof wala ma dof déet fooguma ko àdduna bi dafa dof wala ma dof déet fooguma ko ak déet dofuma yow yaa dof yow mi nga xam ni système bi daf la jiital lekkatoo naanatoo dalatoo dunda foo tollu dëkk ci kër gi àdduna jaxasoo na àdduna daal soppeeku na ñama lu ñu mës a am bokk ko lu ñu mës a xam weccee ko jamono bi di dox ba kenn talatul moroomam kenn faaletul moroomam bopp sa bopp bële am def ci sa bopp bële fecca Occident fa li ci réewu nit ñu weex ña xeex ba nga jooy xale yi di deelu ko waral àdduna dafa dof na àdduna bi dafa dof na wala man mi maay bëgg a dof wala yërmande yi bëgg a jeex life is crazy oh baby life is crazy Je veux que toute la salle se lève pour la paix au Sénégal. Je veux que toute la salle se lève pour la paix au Sénégal. La paix dans le monde. La paix en Afrique. ma bëgg loxo yëpp ngeen yëkkati ko ci kaw ndax jàmmi Sénégal. ndax jàmmi Sénégal moo ñu ñor. Je veux que tout le monde lève les mains. képp koo xamante ni nii jàmmi Sénégal la soxal bëgg naa nga yëkkati sa loxo bu baax ngir ñu fas yéene liggéey ngir jàmmi Sénégal. Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar nañu takku taxaw liggéey.
suuf waa ma ne tey nag guddi gi daa nekk guddi boo xamante ni nii Sénégal rek ñoo fi teewu fu nit mën a nekk ci parti ñëw nga kenn newul parti bii laa bokk duma ñëw ndax PDS a ngi fii APR a ngi fii parti socialiste a ngi fii Cheikh Tidiane Gadio ngi fii Moustapha Niass a ngi fii yónnee nitam loolu mooy Sénégal ma bëgg kenn ku ci nekk ak sunu yaay Aïssata Tall Sall nga yónnee ma kenn mu ñëw taxaw fii ngir ñu ñaan pour la paix pour le Sénégal Alioune Diop ñëwal représenté ci PDS Ablaye Diouf Sarr sama xarit bi ñëw représenté ci APR Cheikh Tidiane Gadio sama xarit bi Aïssata Tall Sall député maire bu Podor loxo ci kaw loxo ci kaw Cheikh Yirim Ndumbaan sama nijaay yegsil ndax ci acteurs yi Sénégal yi nga bokk Aliou waaw lii mooy image yu Sénégal te man image bii laa bëgg a gis ci Sénégal su ma sañoon lii rek laa fi gis Alaaji Maguette Seye ndax Sénégal benn bopp la yegg si leen fii kenn mënu koo xar ñaar ma leen di ñaan yéen ñëpp ngeen bëggante àndandoo xam ne Sénégal benn rek la ñun rek ñoo ko moom sama papa bu baax kontaan naa ci taxawaayam jërëjëf na ko yàlla may wér jërëjëf sama papa la Yirim Farawaat di jaag ne ko kontaan naa ci taxawaayam jërëjëf tonton Cheikh Yirim Ndumbaan Seck kontaan naa ci yow jërëjëf gërëmal ma Ablaye Diouf Sarr sama xarit bu baax boobu gis nañu ni muy liggéey président Macky Sall kontaan na ci jërëjëf nuyu ma sama mag Cheikh Tidiane Gadio Aïssatou jërëjëf si bulo jéeri si Demba sama yaay Aïssata Tall di mu fier ci moom jërëjëf Merci beaucoup.